الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن مما يفرح القلب ويثلج الصدر أن للعبد ربا اسمه الكافي والحسيب. noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu borom tabaraka wa taala an yataqabbala minna wa minkum. waxtu yi ñu toll ci guddi yi nu nekk di fukk yi mujj ci weeru koor nga xam ne bu demee dootu dellusiwaat ba déwénati te it amut kenn koo xam ne wóor na ko ndax déwén dana ko fi fekk wala déet. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëppale ñu mu defal nu tawfiq mooy ak dëppale ba li mu dige ci bis yu màgg yi rawatina bis yu tool ya rawatina bis ba gën muy guddi gi am laylatul qadr yàlla na ko sunu borom dëppale ndax lu ñuy jeexaat la di ko làmb waaye borom bi rek moo mën a dimbali nit ki mu daj ko. bokk na ci yëf yi nga xam ne dana seral xolub ku gëm yàlla te di ko dalal mooy waxtu wu ne muy teewlu ni moom day boroomam mooy alkaafi waaye boroomam mooy alxasiib. wax naa lu dul benn yoon ni yaakaar ci boppam bu jugoon ci dunduk doomu aadama dundu gi da di yàqu ndax kiy xëy di liggéey lu mu fayeeku lay yaakaar. ki nga xam ne daa dugg ci ay projet mu sotti la yaakaar. ki am lu muy lijjanti mu sotti la yaakaar. mboolem suñuy jëfandikukaay ci wàllu àdduna koo gis muy dem rek am na yaakaar ju tege ci boppam. suñ digganteeg sunu borom tabaraka wa taala ay yaakaar yu rëy rëy moo ci dox. dugguma fi mu nekk nii ci xolub kenn waaye même boo fa duggutit am naa ca xam-xam bu wér ni kenn ku ci nekk fi mu toll nii yittewoo nga lool sa njéggalu borom. kenn ku ci ne yittewoo nga lool am nga neer laylatul qadr. kenn ku ci nekk yittewoo nga lool sunu borom yàlla jéggal la say bàkkaar. loolu moom lu waay ñàkk xam lu nekk ci xolub doomu aadama jamono jii ñu toll moom yaakaar naa ni xol yi yépp a ko bokkale yaakaar yooyu yàlla bu ko sunu borom tas yàlla na ko borom bi defal. borom bi tabaraka wa taala nit ki bu ko gëmee ba noppi gëm ni am na ay tur yu sell yu kawe yoo xam ni bu nit ki kafut fawut mu fas ko ci xolam di ko ci ñaan sunu borom yàlla dana ko nangul. a'udhu billahi minash shaytanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. walillahil asmaa'ul husna fad'uuhu biha. sunu borom yàlla mu ni seen borom yàlla day am na ay tur yu rafet a rafet tur yu sell te baax. tur yoo xam ni kenn jiituwu ko ca ci am ko te kenn du ko ca fekk si moom rekk a ca wéet muy tur yu sell. bu ngeen dee ñaan jafandu leen ci ngeen ñaan ko fad'uuhu biha mooy ñaan leen yàlla ci turam yi. moo tax doomu aadama bokk na ci teggi ni ñaan mooy ginnaaw bu mu jéggaloo sunu borom tabaraka wa taala sarxe toroxlul yàlla julli ñaari rakka julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam mu bàkk yàlla kañ ko ci ay turam yu sell nag doog a wax ay soxlaam. borom bi tabaraka wa taala am na aw tur wu ñuy tuddee alkaafi am aw tur wu ñuy tuddee alxasib.
alkaafi ak alxasib borom xam-xam yi dañuy wax ne ñoom ñaar benn lañ am nañ tuuti wuute nag waaye wuute bu sew a sew la boo seetloo sunu borom mi ngi wax ci téeréem bi aoudu billahi min alshaytan arrajim alaysa allahu bikaafin abdahu wa yuxawifunaka billadina min dunihi ومن يضلل الله فما له من هاد loolu ma nga ci suuratu zumar boo demee ci suuratu nisa nga fekk ma beneen tur wa kafa billahi xasiba muy alxasib kooku ma nga ci suuratu nisa kon wenn tur wu ci nekk borom bi tabaraka wa taala tudd na ko borom xam-xam yi bi ñuy lim turi suñu borom yi tabaraka wa taala ñu boole ko ci alkaafi ak alxasib ñoom ñaar ñépp li ñuy tekki lenn la mooy ki nga xam ne doy na ay jaamam doy na ay jaamam moo tax boo seetloo ñaari aay sax na tudd wa kafa billahi xasiba yàlla doy na ay jaamam ci ku leen peeg koo xamante ni seeni mbir yépp mooy ki ko saytu alaysa allahu bi kaafin abda est-ce que du yàlla moom mooy ki nga xam ne ku doy la ku war a doy ab jaamam la hankay yàlla de moom boo ko xasee am ñàkkatoo dara mu ne wa yuxawifunaka billadina min duni may wax ñu naan dañ lay tiital ñi nga xamante ni tiitalee loo xamante ni nekkut suñu borom comme di leen tiitalee diw wala di leen tiitalee ñoom diw wala jinne ja wala yu demee noonu wala lépp lu dul suñu borom ñu di la ko xëbalee yàlla mu ne wa yuxawifunaka ñu ngi lay xëbal di la tiital billadina min duni ci lu dul suñu borom mu ne loolu jarul tiit de wa man yudlil llahu fama lahu min haad sunu borom ku mu seetaan ba nga sànku tegewoo ci yoon yow dootoo gindeekoo ti faf waxuma laak ñu naan man nga dara bay def dara yow déedéet kon nit kii dafa war a gëm ni borom bi tabaraka wa taala huwa xasbu yàlla doy na ko sëkk moo tax laay ji laay ju am solo la alaysa allahu bi kaafina abda mu ndax yow yàlla dalaa doyatut jaam bi moom xanaa yàlla da koo doyatut yaakaar naa ni jaam bi bu demee ba yegg ci suñu borom doyatu ko dootut amati lu ko doy ci àdduna moo tax nit ki damay wax ni alal yépp ci àdduna wallahi am yàlla moo ci ëpp fin toll nii kenn ku ci nekk amaana yaa ngi def ci sama xel say bëgg-bëgg yu bari bëgg naa am nangam bëgg naa am nangam bëgg naa am nangam waaye nag fu lay bëgg na maa am yàlla est ce que loolu programme dëgg la koo ko wax loolu lay wax est ce que bëgg nga am yàlla xam nga ko laaj waaw lay tontu waaye problème bi nekkul ci tontu waaw wala déet problème bi mooy est ce que projet yi nekk sa bopp bi nga xam ne bëgg nga mu sotti ci àdduna bokk na ci muy bëgg am nangam waaye bëgg am yàlla nag man dama bëgg am yàlla nga xamante ni borom bi tabaraka wa taala sama diggante ak moom day ratax bandang nga xam ne damay mel na ma war a mel ci jaam borom bi nekkal ma na ma war a nekkee ci ay jaamam ya nga xamante ni daf leen di fajal moo tax dañuy wax ne alxasib mooy ki nga xamante ni moo doy ay jaamam ci seen lépp nag ci seen i dugg ak seen i génn ak seen ab àtte xasib foofu la gën a fooree waaye bu dee kaafi nag mooy ki nga xam dafa doy ay jaamam ci lépp ci seeni mbir ci seen ak dund ci seen yittewoo ku nekk ci ak giraawaali wala njaaxum mu xittali la ca lor yi egsi ci yow mu daan la cay musal yooye foofu la donte ñoom ñaari ñëpp ñoo bokk ci lu ñuy tekki muy doy moo tax gis ngeen ñaan bu am solo ngi ni nit ñaa ngi koy ñaan bàyyiwuñ ko xel mooy xasbuna allah wa ni'mal wakil الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله ñinga xamni dañ leena wax ni leen yeen day diw ak lay tekku diw de tekku na la diw de mi ngi lay wër diw le mi ngi yow rek lay yooyu xeeti tëkkuwaate wala ñoom diw de buñ jugee ci yow ba bàyyi wala diw de boo ko wëttawut xeet yooyu ñuy wax wala ñoom diw ñi nga wuuteel de moom boo amul sens façon waxin yooyu ñuy tëkkuwaate yàlla mu ne faf nag fa zaadahum imaana tëkku moom daf leen yokk sax imaan nag ndax danoo xam ne ku dul yàlla mën a tus wallahi looloy dëgg fa zaadahum imaana tëkku ko daf leen a gën a yokk imaan moo lu ngeen xamul ci jaami suñu borom yi am na ci ñoo xamante ni yàlla xam ne ne boo leen tëkku woon keroog leen gën a nekk en l'aise parce que gëm nañ ni tëkku boobu tekkiwul dara tëkku bu tekkiwul dara la ci bu ci suñu borom jàppul moo tax fa zaadakum imaana yëf ya daf leen a dolli imaan wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil ñun de doyloo nañ yàlla wéeru nañ ci moom moo tax borom bi lu mu ci teg fanqalabu bi ni'matin min al fadli lam yamsashum suu mu ne moo taxit ban demee
xéewali suñu borom ca lañ yendu di ca ballawte ko di ca gont lam yem sashum suu dara lu ñuy tiit du leen lor moo tax benn waykat di wax ni kiiraa ngay sunu borom day saa bu la xullee ay bëtam fu la neex tëddal nelaw luñ doon tiit bu la tiimee jàmm la lay indil aka wax dëgg kiiraa ngay sunu borom saa bu la xullee ay bëtam fu la neex tëddal nelaw luñ doon tiit lu nekk jàmm la lay jural kon borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg ab jaamam jël ay mbirum yépp wéer ko ci sunu borom te muy dëgg gis ngeen ci suratu talaaq wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh muy xasib ku wakkilu ci suñu borom ku wéeru ci suñu borom rek saye boo nga xam ne yow yàlla doy na say mbir yépp moom pare na te wakkilu ak am solo wéeru say mbir ci yàlla loolu nag mënees na koo jàng mënees na koo leeral waaye dund ko nag fa la problème ba nekk wa man yatawakkal ala allah ku jël ay mbiram yépp wéer ko ci suñu borom koo xamante ni ay jëfam ak ay waxam ak ay jëflanteem yépp da nga ciy yëg wéeru gu mu wéeru ci yàlla ak yaakaar gu mu yaakaar yàlla ak gëm gu mu ko gëm ak bàyyee gu mu bàyyee ay mbiram suñu borom yàlla mu ne ko fa huwa xasbu yàlla doy na ko maanaam yàlla doy na ko mooy sa lépp yàlla moo koy sottal sa mbir yépp foofu nag doomu aadama léeg-léeg def tawakkul ba noppi daal di fàtte nag mooy wéeru ci yàlla ba noppi xaw a yàkkamti nag maanaam yàlla sunu borom du jëflanteeg ku yàkkamti maanaam ku yàkkamti rek fi ngay dem ba ko fi ndax li topp ci aaya ji dala koy firndeel wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu lu mu ci teg mu ne inna allaha baaligu amri qad jaala allahu li kulli shay'in qadran yàlla ay mbiram yépp a yemb waaye nag lu nekk da ko wutalub àpp de fi ne sa yàkkamti gii taxul mu soppi programme am loolu nag lu mat a bàyyi xel la da ngay gis koo xam ne macha allah jàmbaar la wax dëgg yàlla waaye lii problème mooy dafa yàkkamti te loolu moo ñu dal ñun ñu bari ci ñun wa xuliqa al insaanu min ajal nit dañ koo bind ci xaw a yàkkamti léegi da ngay bëgg affaire bi sotti kut fii ak semaine bii di ñëw wala boog affaire bi dama koo xaw a yàkkamti maanaam yow sax yàkkamti bi ne defut jeexintal ci jëfi suñu borom yi déedéet yow daal àndala ko bi yar tey ñaan te teey di xaal ndimbalam suñu borom yegg si moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ni inna allaha baaligu amri mbir yëpp suñu borom jotal na ko matal na ko waaye nag qad jaala allahu li kulli shay'in qadra lu nekk nag borom bi da ko wutal ab bàyyi jot bu doog koy def beneen bi ci des mooy li lay wan ni borom bi tabaraka wa taala nit ki ak wéeru gi mu wéeru ci moom dafa war a nekk dëgg ñu bari ci ñun léeg-léeg azkar yi ñuy def sax duñ ko bàyyi xel xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan tëdd bokk na ci ñaan yi nga xam ni siiwul mooy ñu bare xëy na ñaani tëdd yi duñ ko ca faral di boole waaye boobu bu am solo la mooy alhamdulillah alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam mimman la kaafiya wala mu'wiya sant nañ suñu borom mi nga xamante ni day moo ñu jox ñu lekk ba rekk sant nañ suñu borom mi nga xam moo ñu jox ñu naan ba màndi sant nañ suñu borom mi nga xamante ni kafaana moo ñu fegal mbir yépp gis nga budul woon ak fegal gi la suñu borom bi nekk gi mu nekk alkaafi ak alxasib di la fegal ay xeeti lor ak allahu akbar aka bari ay yëf-yëfaan yoo xamante ni naroon na laa gaar te sax alkandeeg sax toskare naroon na cee am borom bi tabaraka wa taala fegal la ko te yow da nga yëgul sax lu géej gi riir xam nga ñun doomu aadama ndeysaan balaa ñoo sant dañuy sant ci liñ yëg ñun moom yi ngay yëg rek ngay sant waaye fi mu nekk nii waroon ngaa am cant spécial goo xam da nga koy sant suñu borom ci yëg a yëgul moo ne am na yu bare yoo xam ne yëgoo ko am na ay fegal yu la yàlla fegal ay giraawale ki njaaxuma ki tooxi doona yoo xam waroon nga caa tàbbi yi ay bàkkaar yoo def te yëgoo ko sax mu waroon la caa topp ak yeneen yëf-yëfaan yoo xamante ni borom bi tabaraka wa taala fa la xel na la ko rek bàyyi mu jàll yooyu yëpp war nga caa sant suñu borom kon wa kafaana borom bi tabaraka wa taala doy na kon ñaan bu am solo ngoog muy alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam min man la kaafiya la wala mu'wi loolu nag bokk na ci azkar yi nga xam nit ki bu demee bay tëdd sunna jàngale na mu di ko def beneen bi ci des mooy seetlu leen beneen ñaan a ngi boo xam nit ñaa ngi koy def te duñ ci bàyyi xel ña gën a jàmbaare mooy ñi koy def te duñ ci bàyyi xel sama classe gi moom dañ ko dul def sax faf boobu mooy tuut mooy lan bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah gis ngeen ñaan bu am solo ngoog boo xam ne saa booy génn sa kër am foo jëm da nga ko war di def borom xam-xam yi dañuy wax ni saa boo xëyee nga sooy génn bokk nga ñaan bii muy dees lay wax ni hudita wa kufiita wa waqiit ay yow day gindi nañ la yow day fegal nañ la lépp looy tiit yow day doy na la yàlla doy na la nee na saa buñ la waxee loolu seytaane day daal di daw day daal di randu beneen seytaane daal di wax ni
kii de bu yeboo sunum xëy ñu bañ koo yàq ci moom ndax koo xamante ni doy nañ ko fegal nañ ko yiir nañ ko day kooku jërta yàq waxtu ci moom kooku moom bisam tey nar naa baax xoolal lii ni mu rëyee xoolal ñaan bi ni mu amee solo nga mën a xëy di dem di chaque jour nga xëy dem te da nga koy fàtte def xoolal ma loolu te saa boo ko defee seytaane yi jëf yi wax yii la ñuy wax moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni jaadu na bépp doomu aadama boo xam ne mi ngi génn muy këram muy fu mu mën a jëm di dem mu góorgóorlu ci ñaan boobu def ko bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adalla aw udalla ila axirihi ca ñaan ba nga xamante ni moom la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci yëf yi nga xamante ni jaadu na ab julit fas ko ci digganteem ak boroomam mooy boroomam tabaraka wa taala mooy alkaafi mooy kii fegalaate mooy ki doy ñëpp moo tax bi ngay wax nga ni borom bi tabaraka wa taala mu ni alaysa allahu bi kaafin abda est ce que borom bi tabaraka wa taala nekkul ku doy ay jaamam mu fegal leen benn borom xam-xam mu ni borom bi tabaraka wa taala da ko yéeme la ni muy fayee ndax tawakkul ci bopp muy wéeru ci yàlla day waral yàlla doy la moo tax mu ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu yàlla doy na la mu ni boo seetloo borom bi tabaraka wa taala mënoon na ni ku wéeru ci suñu borom dana ko defal nangam ak nangam di lim waaye fi ne mu ni buñ doon lim dañuy nar a lim lu baree baree bare parce que lan la nar a fegal daa bari comme daa nar a bari nag mu tënkal la ko ci benn baat muy fa huwa xasbu yàlla doy na la yàlla nag xam nga ni bu la doyee loo dugg mu génn la ca benn bis romb naa benn waxu benn borom xam-xam wax la bu yéeme mu ni nit ki bu ragaloon yàlla wéeru ci yàlla dëgg-dëggi wéeru te biir bay dëgg bu asamaan sa fàqoon ca kaw di daanu ci kaw suuf moom bën bën ba mu jaar ba mu ci yàlla dina ko wutal allahu akbar mu tekkaloo aaya ji wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu yàlla doy na la xoolal wax ji ni mu rëyee bu fekkonte ni nit ki dafa wéeru ci boroomam tabaraka wa taala dëgg-dëgg wéeru wakkiilu ci moom dëgg-dëgg wakkiilu yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar gëm ni moom doy na la te affaire bi di dëgg xam nga benn yàlla doy na ma te fekk dëgguwut ci yow bokkul ak doy na ma te fekk muy dëgg nee na bu loolu amoon ñu jékki-jékki ñu ne daw leen asamaan sa fàq na ci kaw suuf la jëm si ñu seen ko muy ñëw mu ne yow fi nga taxaw bul bougé bën boo jaar ba génn mu ne yàlla dina ko yat wax ju rëy rëy wallahi wax ju rëy te wax na dëgg de doomu aadama bu fekkoon wàkkiilu na ci suñu borom dëgg-dëgg wàkkiilu wéeru ci moom yaakaar ko bàyyee ko ay mbiram nga xam ni am xelam ci suñu borom lay gën a dem ci leneen wala keneen bu asamaan si fàqe woon ca kaw ñu ne daw leen ma ngay daanu mu ne yow fi nga taxaw bul bougé bën boo jaar ba mucc yàlla dina ko yat lu tax moo ne fa huwa xasbu moo tax wax jooju ku ne ci ñun war na koy lëñbatiwaat ci am xelam te mooy dëgg de xam nga ni moos musiba ju doy ni asamaan a ngay fàq jëm suuf ñu wutal la bën boo jaar problème boobu moom boo ci génnee ba yow nga gëm ni moom problème boo duggati di nga ci génn moo tax borom bi tabaraka wa taala def tawakkul nga xamante ni sa yëpp dañ koy wéer ci sa borom bi fayal lu toll ni maanaam bàyyee la jël peeg aajowoo aakimoo say mbir ci lépp kon su fekkente ni nit ki dafa wéeru ci boromam tabaraka wa taala gëm ni yàlla doy na ko ci lépp nag ci boo tawatee mu saafara la ci boo amee ay bàkkaar mu jéggal la xam ngeen guddi yi ñu toll kenn ku ci nekk xam nga yàlla xam na comme ni ma ko waxee woon ci dars yi weesu ci al afu wal ghaffar wal ghafuur wa tawaab turi suñ borom yooyu yu sell yooyu nga xam ne mbirum jéggal lay wax kenn ku ci nekk xam nga yàlla xam ne kenn ku ci ne li ma gëm mooy am na loo fas loo xamante ni sa digganteeg sa borom bëggoo mu siiw bëggoo mu jëm kaw am nañ xeeti giraawaale ki njaaxum yoo xamante ni xam nga yàlla xam na te fi ne yaakaar jooju ñu doon tàmbalee ci ngay dundee waaye nag gën a la wéeru ci suñu borom gën koo yaakaar boo gënee wéeru ci moom gëm ni moom kat doy na ay jaamu alaysa allahu bi kaafin abda maanaam loolu ñuy tuddee sécurité nga xam ni borom bi tabaraka wa taala dong moo ko mën a defal ab jaamam ndax doomu aadama lu mu am ci sécurité luñ ko watt luñ ko garde borom bi tabaraka wa taala bu ca dugalul loxoom loolu tekkiwul dara lu tekki waaye kiiraangeeg suñu borom bu la xulli woon ay bëtam tiim la di la wattu moom bu yeboo nga dem ba ca digg àll ba nga tëdd fay nelaw kon jàpp naa ne bépp jaam bu nekk war naa jël ay mbiram yépp wéer ko ci suñu borom yàlla tabaraka wa taala moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp koo xam ne yitteem yépp guddeeg bëccëg jenn yitte la ko def mooy nu mu def ba texe mbirum àllaaxira nee na sa mbirum àddunaam yëgal ni yàlla dina ko aaki moom kafa yàlla dana ko doyloo waaye nee na képp koo xamante ni moom sa yitte mooy àdduna kese
yàlla nee na yëf yi lay jël jaxase ko ci sa xol ba sa aajo du faju te li nga am bëgg ci sa borom doo ko am te loolu musiba ju rëy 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 loolu xadis yi wax lu ñu mel ci anam googu bari na moo tax doomu aadama su fekkente ni daa bëgg a noppalu day jël ay mbiram wéer ko ci suñu borom doyloo ko moom kese waaye gis nga boo ko doyloo bëgg a doyloo kii su subaa nga doyloo ka ca des kàkkatar ngay doon bis bu ne nga suppeeku melokaan moo tax yéen saa sallam di wax ne képp koo xam ne day sàkku ngërëmal nit ñi ci loo xam ne da caa mën a merloo suñu borom yàlla tabaraka wa taala nee na yàlla dana ko bàyyeek la muy wut nit ña te aajoom du faju waaye koo xamante nii moom ngërëmal suñu borom lay sàkku même bu ca nit ña meree yàlla mu ni kooku moom suñu borom mooy aaki moo li nga xamante nii moom mooy ay mbiram kon mbokk julli di ñu xam ni am nañ borom bu màgg boo xam ni bokk na ci ay turam alkaafi xam nga kafa mooy doy na ci arab kafa mooy doy na alkaafi moom mooy doy na ma sëkk moom maanaam bu doon am dañuy wuti bu doon da ngay wuti ah sa waa yow foo toll nga ne man kay doyal naa man kay damaa dajeeg alkaafi man moom daje nag turu suñu borom wu ñu tuddee alkaafi nga xam ne ku ko am moom say bagaan fees na ak am solo nit ki gëm loolu fasee ko noonu bi ñuy wuti yow nga ne doyal naa lu tax nga doyal parce que damaa dajeeg tur wi ñuy tuddee alkaafi nga xamante ni moom ku ko am moom bagaan yi nga yorum yépp dana ko rembatal dana ko feesal gëm-gëm boobu bu ko ci nit ki amee rek insha allahu dana ko jëriñu wal xasib su ko defee bokk na ci nit ki ni muy ñaanee ci turu sunu borom bi tabaraka wa taala muy ñaan yàlla ci bismihil kaafi wal xasib nga xamante ni comme du ko def comme ni ko ñenn ñi defee yaa kaafi yaa kaafi yaa kaafi yaa latifu yaa latifu di lim tur wi jëmale ñàngami lim déedéet loola benn kenn du ñaanee noona ñaareel mooy loolu sax wanewut ay teggin ndax xam nga ci nit ak morom ma rek topp aw tur di ko baamte waxoo dara lu kenn xam joxoo fu la tur wi kon nit ki di ko baamtu waaye jamono bi mu koy baamtu mi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala allahumma inni as'aluka bismika alkaafi walxasib an takfiyana sharra ma ahamman an takfiyana kulla humumina yow sunu borom ñu ngi lay ñaan ci sa tur wi di alkaafi ak alxasib mboolem lu ñu jaaxal rek yow sunu borom yàlla na nga ñu ca doy nga fegal na ko nu ngi lay ñaan ci sa tur wi di alkaafi ak alxasib lépp loo xamante ni mooy tax dund ak doomu aadama gi jag rek nga dimbali ñu ci nu ngi lay ñaan sa tur wi nga xam mooy alkaafi ak alxasib bàyyee nañ laa nag sunu bopp li ñu tuddee sécurité ak bàyyeeku ngir yaakaar ni kat nit ki dana am ku ko fegal loola bàyyi nañ kook yow su ko defee loolu pas-pas la boo xam nit ki su ko gëmee mbokk jullit yi mbooleem xeeti jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund ci àdduna ak yi nga xam ne nit ki mën na caa dugg des ca yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala bu ko fegalee dana ci mucc moo tax da nga gis ay jaam yoo xam ne yàlla fegal na leen ay jaam yoo xam ne yàlla doy na leen ay jaam yoo xam ne wéer nañ seen mbir seen borom te muy dëgg wallahi da ngay gis ni seen mbir ni muy doxee vitesse yi muy daw jéggi na dayoo lu ko waral parce que wa man yatawakkal ala allahi ku wéeru suñu borom fa huwa hasbu yàlla doy noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu ëmb ñu ci yërmandeem ju yaatu ji waaye dimbali ñu ci turam yii di alkaafi wal xasib bañ mën koo jariñoo noo ngi koy ñaan lépp lu ñuy tiit yàlla nu ko fegal moom suñu borom lépp lu ñuy daw yal nañ ci mucc lépp lu ñuy yóotu yal nañ ca jot lépp lu ñuy wut nag te amuñu ngërëmam loola gënut yàlla mu ñu ko jox lépp loo xamante nii buñ ko amee danañ ci am ngërëmam yàlla nañ ci suñu borom xirtal wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain